أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه أجمعين sant buur bi tabaraka wa taala julli ci Muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi sant xaadimu rasul suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan sëñ Muntaxa Mbakke sunu boroom yàggal ko fi lool ba mu àggalee naal yi ne ko jiitu woon ak i naalam te nu ànd ko ak moom te lépp dëppoo ak ngërëmal sëñ Tuuba sunu xel dem na ci Cheikh Mouhamadou Moustapha barki démb biñ gisee turel ba mu bu tedd ba mu tege woon xeer wa ñu tegaat lu mel noonu ci waxtu wi alhamdulilahi rabbil alamin ñu dal xel kon njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha yépp ñu ngi fi sëñ Cheikh Madina yebal nu ñu jàkkaarloog yéen waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ak waa kër sëñ Touba yépp di leen sant di leen gërëm di sant di ñaan suñu waajur bi nga xam ne moo fi bàyyi ko di sëñ Amadou Mokhtar suñu borom yokk leeram yokk leeru ña ko jiitu woon sëñ Ousmane njaboot gi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci say taxawaay say jëf ci liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké sa maam ji ñoo ngi lay sant ñun ñëpp wax li ngeen wax daanaka doyoon na waaye nag kon naaw sëriñ bi daf maa yónni ci yéen moo tax rek ma jël kàddu waaye li sëñ Ousmane wax sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan wax ak ñi sëñ Ibra jëmb doyoon na sëkk kon noo ngi leen di balu ak ci koor gi ci barke shahru Ramadan ñi ngi ñaan sëñ Cheikh suñu borom yàggal ko fi téeñal ko ndax yan bi mooy la Cheikh Mouhamadou Moustapha yan woon moom ma nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko waxoon ne ko ak nite la sàkku ci yow moom it mu sàkku ne jubama doy ñaar yooyu ku mu nekk ci yow yaakaar naa ne loo organisé def ci Pastef rafetal Pastef booloo nekk benn lépp ñu tàbbal ko ci daayira bi kon alhamdulilahi rabbil alamin loolu dana war a mën a yomb lool ndax wane nañ aw yoon waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njiital Serigne Cheikh Gaynde Fatma nekkoon ca loolee Cheikh Mouhamadou Moustapha nekkoon te daayira bi daf ñuy fàttali diwaanu muridina bi nga xam ne amoon na ca jéego yu am solo yu mu doxoon kon day mel ne loolu la ñu dekkal te loolu mooy yoon wi lépp nekk benn waaye dañ koy tàmbalee ci kenn ku ne defar sa kër yépp booloo nekk benn bu ko defee alhamdulilahi rabbil alamina loolu moo indi tey yoon wi fii mu nekk nga xam ne ñoom kenn ku ne dangaa jàppe woon Gaynde Fatma ne sa sëriñ waaw mag gi dañ ko tegoon fële jàppe ko Cheikh Mouhamadou Moustapha jàppe ko seen waajur ñoom itam ci seen biir ñu bëggante woon kenn ku ne mën na maa wax ne sa bopp sa morooma la gënaloon sa bopp ci seeni waxtaan nga xam ne day mel ne ay doomi bàjjan loolu teewe naa ko kenn ku ne yéena sa bopp jàmm ñu ànd nekk ca la leen Cheikh Mouhamadou Moustapha digaloon mooy liggéey ak jàmmu yàlla ak maandu ak jéem a ànd ak mbooloo mi jàppale leen ci wàllu gune bu ko defee ñu ànd ba le Cheikh Mouhamadou Moustapha jiwoon ñoom ñëpp suñu bàyyee jiwoon ko loola ñu mën koo mottali ndax bu dee jëmbat nañu waaye ñun ñoo war a roosi kon alhamdulilah sëñ Cheikh nee na moom ci boppam moo bëggoon a ñëw xëy na ni béréb bi demee la ak xat-xataayu jamono waaye nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen nuyu di leen gërëm bu baax a baax ci li ngeen def ci li weesu lépp dara ump ko ci te loola xam naa ne comme ni ñu ko waxee dañ koy gën a wéyal rek waxtu wu ne dañ koy gën a wéyal te loolu moo nekk ñëpp jàpp ci daayira bi diwaanu Mouridina waaw bu ci kenn ku ne defee jëmbatee fullaam pas-pas bi ñëw lépp ànd yaakaar naa ne xajunu ci
lépp lu ñu bëgg a mën a def rek war nañ koo mën a def waaw lépp lu ñu war a mën a def rek war nañ koo mën a àndandoo def nee na kon mi ngi leen di ñaanal bu baax yàlla guddal seen fan liggéey bi sunu borom yéege ko mu jëm ca kaw ba na ko Cheikhul Khadim bëggee woon taawam bu sell ba Cheikh Mahamadou Moustapha bëggee woon ko ni waajur yi bëggee woon ko ni kon alhamdulilahi rabbil alamina loola mën a am ci loo xam ne man damaa wax ne xaas la ndax ku fi fekk lu mel noonu bu fekkente ne da nga caa dugg alhamdulilah loolu jagleel suñu borom la ndax ni ñu ko defaree dafa rafet bu baax a baax a baax a baax waaw kon njabootu kër yi Cheikh Mahamadou Moustapha yépp ñu ngi fi ànd ak ñun di leen sant di leen gërëm di leen wax ne Serigne Cheikh jox na ñëpp loxo jox na leen loxo nee na mi ngi leen di ñaanal fu mu toll mi ngi leen di ñaanal di ñaan suñu borom def barke ci njaboot yi def jàmm ci réew mi def jàmm ak xéewal ci mbokk yi mu bokkal Serigne Touba waaw góor ak jigéen mag ak ndaw kon daayira yi fi teew yépp kenn ku ne nee na mi ngi lay gërëm di la sant ak foofu mën a féete kon alhamdulilah dafa mel ne nodd gi moo jub kon yàlla na yàlla barkeel leen barkeel seeni jëf te nu gën a góorgóorlu bu baax a baax ñëpp jàppandoo kenn bañ a bàyyi ñëpp jàpp rek bu ko defee le Cheikh Mamadou Moustapha bëggoon Sëñ Tuubaa bëgg ko su bàyyi yu baax yi bëggoon ko loola dana am ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne mooy tarixatul muridiyya kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon na ñëpp commencé tàllal sëriñ bi ñaan amiin